Grand grand noo poowee nii. Ini sama loxo mu naa ma noo poowee nii. Grand dama laa nopp rek dama gis rek ma nopp la te lii masuma dal man mii di jigéen kan mooy sa yaay ak kan moo la daam te grand dama bëgg nga dimbali ma jox sama sa numéro. mais grand pardon ma wax la mais grand noo poowee nii. Ini sama loxo mu naa ma noo poowee nii. grand dangaa boo ba pare en plus jantal mais grand kan mooy sa yaay ak kan moo la daam te grand dama bëgg nga dimbali ma jox sama sa numéro. yow soxna si yow dañ la ne man dama ñàkk fayda wala man nduroo koo xamante ni dama am faiblesse si jigéen wala lan la loo gis si man ba tax nga arrêté ma ñu ne déet damaa nga teg ma sa loxo waxuma déet nga naa ma sa numéro. grand dama laa nopp rek dama gis rek ma nopp la te lii masuma dal man mii di jigéen. kon tay bu ma defee lii xam nga ne à cause de man sama xol bi damaa romb rek nga kaf sama xol. kon yaa ngi may doog gis tey. grand masuma laa gis. nga nopp ma tey. ma gis la tey bëgg la. est-ce que mën naa nekk yow. lan moo tax loolu mënul nekk. waaw mais benn bi ci topp mooy soxna si nga baal ma nag mais man damaa talul ay bëggante wala moom mbëggeel sama xol dafa dee. ay ma talul nekk fii naan damay ànd ak jigéen di jaar fii wala may dugal moom fenn fi amatuma temps boobu franchement lenn rek moo mën a am nga baal ma rek nga dem man ma dem ku nekk def soxla comprendre ma la. grand dimbali ma rek ngir yàlla lu ngay def sama xol bi man ak yàlla rek ko xam. te mbëggeel dafa nekk la nga xamante ne nii lu doy waar la ku ko dundul mënoo koo xam billaay dama laa bëgg jàppale ma rek nga jox ma sa numéro ñu mën a déggoo bu ma demee léegi woo la ay grand merci bi mooy sa numéro merci waay grand jërëjëf kontaan naa. xam nga nag heure yi may woo dégg nga. benn problème. d'accord. grand pardon dafa am lu ma la bëgg laaj grand nan nga tudd. man Baba laa tudd. sa tur bi sax dafa neex. d'accord merci beaucoup dégg nga. ok merci nekk si jàmm. sa yow xale bu góor bi nan la jantalee nii grand bi te en plus dama si gën a neex baat bi ki nga kii ni muy waxee laa kii góor yàlla dëgg la kii moom xaw ma nan laa mën a def lu ma mën a def si àdduna dinaa ko def pour am ko waaw xoolal kii sama fit bi. damay bëgg a jommi wala la moom may bëgg a dal Sénégal dama xamante ban dëkk la ñu nekk jigéen ñi sax da dañuy kar góor ñi di leen doxaan quoi moo deful nii doo fi yéen maa nekk ci relation mais da nga koy gëm loolu nekkoo ci dara maa ngi koy dellu comme que jël na sama numéro.